Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money, gën a yomb, gën a wóor. Orange Money. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex. Yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy, dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax vous offre Summer Fun Show saison 1. Orange Money mooy sunu kalpe waaw dëgg neexul Orange Money mooy kalpe bi ñu taamu bu ñuy gunge ci lépp lu ñu soxal kalpe bi gën a yomb gën a wóor gën a yaatu gën a noppale gën a xéewale gën a oyof maanaam daal ci gàttal mooy kalpe bi gën ci ñun di ñu jëriñ te duñu sonal bés bu ne mu ànd ak ñun ci lu ñu ëppal solo yónnee ak a jot xaalis ci réew mii ak bitim réew gën a yomb fay sunuy facture te duñu bouger mètre régler sunuy achat ci bépp boutique partenaire gën a neex Orange Money nee na du fa yem ak ñun ubbil nañu yoon yu bees ngir yombal sunu dundin ci bépp fan jëlee xaalis ci sa compte bancaire def ko sa kalpe wala ci beneen sens bi mën na ne waaye yéen lu dàq li xanaa leen rek am sunu QR code ci sunu carte Orange Money wala si sunu application ngir sunu lépp di gën a gaaw gën a yomb gën a wóor gën a bar Orange Money ak ñun ba géej gi fer am na fu mu commencé mais amul fu mu yem te fu mu yem neex Orange Money moom rek la ngir ñëpp la Orange Money weesu na kalpe. Orange Money. Pour des moments de douceur, de plaisir et de convivialité, emportez-le avec vous. Prenez le temps, marquez une pause. Une plongée dans un tourbillon. Un mariage entre une feuille de thé vert. Une explosion de fraîcheur, riche en théine. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia, chocolat bi gën a neex. Yow ñamal ba xam. soo bëggee ñam lu neex chocolat bi fi gën a neex. Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom ñamal xam ne benn la. Delia, Sénégal kay leen ñam ko chocolat Delia mooy boos ci biir réew lañ ko defaree kay leen ngeen mos. pâte tartiné de qualité nutritive et vitaminé. Delia, chocolat bi gën a neex. Yow ñamal ba xam. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. set na ta sell njëkk li yomb na. Chips Buggy bu ci gën a neex nga ne mobile. Chips Buggy am na fromage am na barbecue. Chips Buggy am na limonio am na ketchup. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Chips Buggy, dangay am lu bare. Magat ndaw yu bëgge ma ne jaral nañu lu ne. Depuis combien d'années maa ngi liggéey sama ay clients dañ ma mës a respecté. Papa, dama yëpp manich bi day tëj. J'arrive mon trésor. 15 jours nga ma waxoon ci les contrats du Sénégal. Ça fait maintenant 2 mois. Le travail c'est le travail. Désormais, avec Distingo, achetez vos remèdes de papier A4 de haute qualité fabriqués au Sénégal. waa maman fii du yoonu manège bi de waa man kañ laa yegg. chéri kuy wàllu yaan dama fekk sa dëkk tëggul ak Distingo jaratul ngay commandé kayit bitim réew
qualité bu mucc ayib te ci réew bi lañ ko defaree. Mon trésor, merci. Distingo se distingue par sa qualité. Nous sommes au Koussoum en plein cœur de Dakar gis ngeen ko nekk na environnement bu magnifique nekk na lieu boo xamante ne tey mun ngeen fi ñëw en famille en amoureux voilà wala entre amis parce que voilà ñun ñoo ko moom kon nag nañ ñëw gis ngeen ko le cadre est tout propre kon lu ñu war mooy ñu maintenir cette propreté ngir nga xamante ne bu ñu fi demee képp ku ñëw tamit dina mën a gën a apprécier le cadre alors lu tax ñu nekk fi tey Summer Fun Show nekk na émission nekk na événement de l'été nekk na événement aventure boo xamante ni vraiment c'est bien plus qu'un jeu parce que Summer Fun Show dina am ay cax Summer Fun Show on va mettre en avant suñu aada ak suñu cosaan à travers des jeux à travers des thématiques yoo xamante ne yu am solo la ñun mun nañ ci foo fi ñu nekk waaye yéen tamit seen biir kër mun ngeen ci foo en famille entre amis c'est comme vous voulez nag xam ngeen ni waa Ngor ana Lebu yi di ngeen ci bokk waa bokk nañ ci Gorée gii nga xamante ne moo nekk suñu gannaaw fàttewuñu leen waa Dakar ak Guédiawaye te ku ne Guédiawaye ne la jeunesse kon émission bi ñëpp a ko moom jeunesse sénégalaise la jeunesse sénégalaise yéen a moom émission bi di Summer Fun Show alors est-ce que vous êtes assez fun pour nous accompagner durant toute l'aventure 8 Prime laa leen di tegal tous les samedis en direct sur la TFM ak waa Prince Art vraiment ñu ñëw di innover kon après seen petit gàlle bokk na ci ay chanteurs yu am solo dinañ ñëw bokk ci li nga xamante ne mooy événement bi gannaaw nag bu candidat yi noppee ci seen ay jeux duma leen ci wax vraiment lu ëpp parce que nag wedd gis bokk ci te mbir balaa neex ngeen xoolal ko seen bopp kon sans plus tarder ensemble accueillir les candidats sous vos applaudissez chez vous. Je m'appelle Aminata Lorimeng, j'ai 17 ans, je suis élève, je représente la commune de Saly sur Diambar. Je m'appelle Demba, j'ai 25 ans, j'habite à Saly. Je suis pêcheur et gérant d'hôtellerie en même temps. Je représente la commune de Saly dans Diambar. Bonjour, je m'appelle Ousmane Pouy, j'ai 24 ans, je suis ouvrier, menuisier aluminium. Je représente Saly sur Diambar. Voilà kon nag gis ngeen ko nii lay demee saa su ne présentation équipe bis mu ngi poursuivre actuellement nag waa Saly ñoom moomee vent yéen a appoo vent. mu ngoog nag. ma bàyyi la nga nuyoo présenté ñu sa équipe. waaw je me présente je m'appelle Demba Pouy man ñun ñoo représenté waa commune Saly Portudal. waaw. Erli ah Ousmane Ndiaye. Erli. waaw comment ça va. ban mental nga nekk mentalu guerrière wala mentalu muus wala nu mu demee noonu bu gaynde bi wala bu muus bi. bu gaynde bi bu gaynde bi dafa la comme une lionne vas-y crie comme une lionne crie comme une lionne ah yow kii nekk gaynde des na gaynde da ngay yuuxu comme une lionne voilà elles peuvent être assez un peu timides mais c'est normal parce que actuellement je pense que li am solo mooy état d'esprit ak doole intérieur ak extérieur yow tamit ma bàyyi la nga def sa benn speech bu ndaw a ndaw tey c'est la jeunesse qui est là ngeen ànd ak seen benn représentant je pense qu'il va parler en votre nom ma bàyyi la nga wax ñu tey lan moo tax ngeen bàyyi seen lépp bàyyi seen activité ndax tey jeunesse bi nelawatuñu ku nekk am nga ci loo xamante ne yaa ngi jàpp ci mbir mi ngeen ñëw sama Fun Show c'est vrai que c'est du sport waaye nag sport boo xamante ne tey am na ab koom-koom boo xamante ne di ngeen ko war a mën a gagné tey boo leen gagné woon lan ngeen di defee seen xaalis bi loolu lañ ci def en fait tey balaa may commencer dañuy représenter suñu benn grand bu baax sax muy Bouga. Bouga mooy kan. Bouga moo nekk nële. mooy suñu chef. Bouga ngeen àndal. waaw parce que ñun bu ñu ñëwee fii yàlla moom la parce que ñun en fait Saly ñun amuñu kenn ku ñuy jàppale si wàllu sport moom moo ñëw jël responsabilité bi lépp def ko ñun bu ñu gagné woon tey wàllu bi lépp moom lañ koy delloo. mais comment ça amu leen ko leen jàppale ku leen jàppale. non moom kese lañ fa am moom mooy suñu grand. moom mais mbaa xam nga ni tey ak sama Fun Show loolu jeex na. mbaa xam ngeen ni jeex na kon ñu ngi lay. kon ma bàyyi la nga def benn appel bu am importance et on remercie Bouga
parce que voilà comme l'a fait Prince Art gis ngeen ko on est en train d'innover ci benn émission boo xamante ne je pense que c'est une première en Afrique daan nañ ko gis ci ay dëkk yu gën a am moyen yu mel ni ay Europe ay Asie ay Amérique waaye en Afrique c'est pas évident mais n'empêche que ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw ils ne ménagent aucun effort à créer ils ne ménagent aucun effort à soutenir cette jeunesse-là à soutenir la musique sénégalaise la musique africaine kon gis ngeen ko Bouga ñu ngi koy jaajëfal tey vraiment ci sa kaddu kon ma bàyyi la nga wax li nekk sa xol nga daal di woote Saly jàppale la Ndakaaru jàppale la Sénégal yëpp jàppale leen en fait maa ngi woo waa Saly ñëpp laa leen di woo te xam ne bu kenn tardé bés bi ndax du doon lu yomb xam nga gars yi dañ naan xaw ma na toq bu dara siit mais waxuma laa siit rek amul ay siit ku ñëw ku ne dañ lay terrassé yërëb lay def ñëpp la ñuy terrassé amul neexal ñëpp ku ñëw moom da nga jël sa wàll yàgg ngeen sport yàgg nañ ko def football ak lépp la ñuy def boobu kon doole baa ngi doole jàng kon nag Aïcha on lancé nañ message bi Aïcha na neex asiko mu dem Orange Money, sponsor leader de Summer Fun Show saison 1. Orange Money gën a yomb gën a wóor. Orange Money. Thé Flécha. Une tasse de thé Flécha. Thé Flécha, le meilleur du thé. Delia. Delia, chocolat bi gën a neex yow ñamal ba xam. Chips Buggy. Chips Buggy dangay am lu bare. Papier A4 Distingo. Restaurant L'Avenue, Abyss Garden. École de formation CAIF. École de formation Supermax vous ont offert Summer Fun Show saison 1.